son naa sëñ Bass Abdou Khadre ci gént am lu ma jox ci secret am lu ma wax ci secret wax naa ko bi ma ko rendee visite daaw léegi nag bi ma leen waxee loolu ñoom ñu foog ne xaritu sëñ Bass la ñu ñëw ci sëñ Fallou bi di garde résidence bi ñu ne kii xaritu sëñ Bass la ba déedéet xaw ma ko ci gént laa ko gis kenn du fen ci Touba ci bërëbu sëñ Touba léegi mu ne dem leen gis xalif bi moo ko mën a may fii fu mu fanaan parce que ñu dañu bëggoon ma fanaan fii ñu ne non woote nañ fa nee nañ dafa fatu sëñ Sidi Mokhtar Mbacké radiyallahu ta'ala ak mot waliw balaa ma fa yëg si moom peut-être yëg na ma sax damay sëñ ñu ne ma na dem résidence na nekk chambre 4 lañ ma jox xoolal sëñ Touba chambre 4 la nekkoon comprendre nga léegi ma fanaan fa ñaari fan mu ne ma suba vendredi la bu ñu jullee takk sa incha allah naa la recevoir mu recevoir ma ñaanal ma ne ko ñaanal ma benn yëf rek képp ku ñëw ci man yàlla na aajam faju képp ku dul wér yàlla bu mu yëg ci man je veux vraiment être le pôle de mon temps en matière de faj comprendre léegi nag baal ma rek lii moo ma affilié ci Sëñ Touba bi ma waaru nag am na ay rakkaay yu ma doon def ak sin diidi bi dama ko doon utiliser di ko def hadiya Sëñ Touba ba mu tontu ma métti yoon na trop nekkoon na populaire woon na amoon na benn bés ñëpp dinaan dañ maa liggéey dama dof nangam sama yaay sax wootuma téléphone Sëñ Touba moom ma génnee ci loolu moo tax ma ne lépp lu mu amul bëgguma ko nit mënul àgg yàlla di am sëriñ ñëpp ngay yemandoo xam nga dafa am benn moo tey ma rectifier foofu ñu ba dañuy naan tijaan yi nee nañu duñu ziyaar benn wala budul tijaan sëñ Cheikh Ahmed Tidiane waxul loolu dañ la ne booy tare bi na nga basé wu ci benn sëñ ba nga mokk nga doog a dem ku àgg yàlla kay am kenn mënu laa téye kenn waru la jombal problème bi booy wér de saatu faate di dem ci yàlla premier bunt bi ngay gis Ahmad la léegi yow bu dee mokk goo wàcc goo da nga def fanaaw wàcc goo Ahmad bi boo demee murid yi neen Ahmad bi Ahmad Bamba la nag